بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بقي كون نيغي ñew ci bind yi nga xamne mom la nit ki wara jangat bala mo dugg ci biir wéru koor wi muy aju ci waajtaayu bakkanam ni mu wara waajale boppam bakkanam bala mo dugg ci wéru koor bokk na ci waajtaay yooyu boy tuub jéggalu borom bi subhanahu wa ta'ala say bakkaar dafay loo xam ne day tënk jaam bi dox digganteem ak jaamu yàlla te weer wi léppam weeru jaamu yàlla la kon nag mu war a fexe ba jéng boobu wala tënk boobu nga xam ne moo war a tënk ay tànkam ba du mën a dox ci biir weer wi ni mu war a doxe mu fexe ba dindi tënk boobu sànni ko alxasanul basri rahimahullahu taala daf doon wax ne jaam bi dana jëf benn bakkaar mu dox digganteem ak ay jaamu yàlla lu mel ne taxaw guddi di naafila dafa tudd naafila waaye yeneen xeeti jaamu yàlla yépp mën na ko caa gàllankoor kon mooy yàlla day gàllankoor nit ki ci jaamu yàlla mu jaadu nag kon ci nit ki bu jubee weeru koor wi mu fexe ba sunu borom jéggal ko bakkaaram yooyu yépp ba bu set bala moo dugg ci weer wi ngir mu man koo defee ni ko borom bi subhanahu wa taala bëgge kon mbokk yi baax na kon ñu fàttalente kon li nga xam ne mooy sarti tuub ay sartam ba ca jëkk mooy rëccu li nga jëf ba di ko tuub danga ko war a rëccu saa yu ca sa xel demee nga ànd ak xat-xat ànd ak naqar rëccu lool lu tax nga di ko def loolu mooy benn charte bu njëkk bi bu ci loolu amut rek tuddul tuub ñaareel bi mooy dal di génn ca loola fa saasa mooy li nga jëf ba di ko tuub nga dal ci génn ca saasa waaye doo nekk ne damay xaar ba dat sàngam wala damay xaar ba àgg ci barab sàngam door a tuub loolu su amee doonu tuub ga nga xam ne moom la ñuy nangu waaye tuub gi ñuy nangu mooy gi nga xam ne da nga ciy dal di génn fi saasi te doo fa nekk di xaar dara ñetteel ba mooy dogu ci ne duutoo ko def mukk feeg yaa ngi ànd ak sam xel waaye soo jàppee ne lii kat maa ngi koy tuub nii naqari na ma maa ngi koy tuub nii waaye am na nu muy demee danaa ca delluwaat bu boobaa loolu du doon tuub gu la suñu borom di jéggal tuub gi la suñu borom di jéggal mooy gi nga xam ne boo ko defee dogu nga ci ne duutuma ko defati mukk kooku loolu mooy tuub gi suñu borom di nangu loolu moom nag ñetti sart yi ma tudd nag dañ koy misaal ci koo xam ne dafa joggi aw xal ku joggi aw xal ki joggi aw xal rëccu na fii mu teg tànkam ba xal wi lakk ko lu tax mu di ko fi teg waaye it nekku fanaan bu ma damay xaar ba dàngam ma door teggi sama tànk fa mu yëgee ne ci xal la joggi rek lay daal di yëkkati tànkam fa saasa waaye it dogu na ci ne duutu tegaat tànkam ci xal wi fekk mi ngi ànd akum xelam kon noonu la ñuy def bàkkaar ba ko ñeenteel nag mooy nga defe ko ci waxtu woo xam ne wii wu ñuy nangu tuub la ndax am na ci waxtu yoo xam ne yii boo ca tuubee it suñu borom du ko nangu subhanahu wa taala waa ji nga xam ne dafa toog tuubul ba jant bii ñu xamoon muy fenke fii ci penku bi di soowee fii ci sow bi mu wëlbatiku nag fenke fii ci sow bi loola ku ko fekkee boo tuubatee yàlla du ko nangu ndax bu boobaa day fekk tuub wéy loolu ci màndargay tukkiteel adduna yu mag yi ci la bokk kon nit ki war naa tuub bala muy egg ci loolu bu xasee am ku tuubati borom bi subhanahu wa taala duutu ko nangu waaye itam nit ki ci jëmmi boppam dana dem ba su tuubatee suñu borom du ko nangu itam loolu waxtu lay doon ci moom te mooy waxtu woo xam ne tàmbali naa xar-xarle waxuñu feebarum dee waxuñu loolu waaye nag xar-xarle joo xam ne jii moom mi ngi ci sukuraat ku ko xool xam ne kii day sukuraat foofu bu fa tollee bu tuubatee kenn duutu ko nangu kon nit ki war naa tuub jéggalu borom bi subhanahu wa taala bala ko lu mel noonu gaar kon ba tey ñi ngi yemale foofu bind boobu ci tuub
ba ëllëg incha allahu bu ko defee ñu na ñëw nag ci naka la nit ki di waajale boppam nag ci wàllu xam-xam waaw ndax it bu weeru koor wi di ñëw nit ki war naa waajal boppam ci wàllu xam-xam ndax loolu day tax nag kooram mën a rafet mën a mel ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee